koor gi ñëw na kooru mañam ñëw na jóge na dëkk ba wàcc kër ni jaayam te nee na dootul dellu fii lay toog 2 heures lay bañ mañam nee na day ñam ni jaay ji sonn na waaw waaw ay jëleen ku ñam ma ñam leen ko ku ñam ma ñam lii neex na ku ñam ma ñam. bàyyi sa dox. laisse-toi pour terminer quoi. ay fay. mais mën nga may une minute ah. oui ok. c'est booy lii doo jël livre bi def ko nii mu tiim kii bi loo gis te loolu day yàq bët baaxul booy lii da ngay xaw a distancier affaire bi pour nga mën a jël di ko lii paragraphe par paragraphe. donc nijaay xam nga ne man lii xam nga ne man xamuma ci dara lii daal xamul lu ma ci def seetaan doog laa ci am ne woon naa la man lundi laa dugg maa di nekk jeudi ñu tàqam monsieur Ngom moom da nga fàtte concentré maître bi da ngay seetaan. damay seetaan kay. Sayer yow yaa tax livre bu ndaw bu ne jënd naa ko fii syllabaire laa la mujjee jëndal pour ngay concentré wu parce que boo maîtriser syllabaire bi oui boo maîtriser syllabaire bi ci ngay gën a commencer. oui ça va. kii yow lay seet. ah oui c'est vrai ah yow tamit xamee woo ko. non non. ah mais kii c'est ta future belle-mère. Paul yow caaxaanoo de. waaw ça te permet de dire. da nga engagé. c'est-à-dire yow kii xamee woo ko maa ak yow ñoo defandoo woon casting bi n'est-ce pas. décidé nga de. xam nga woon nu ma décidé yow sama décision xam nga ci dara ça va bismillah yegg si ça va et la famille. ça va bien. ñu ngi ci jàmm. ñu ngi ci jàmm waaw. c'est ta future tante may ko mu jàmm waaw sànq mu jàmm tu peux discuter ça va. ah oui. papa kii kan la. tout sauf ça hein. Je ne te permets pas. Qui, c'est un pronom relatif. Est-ce qu'on m'a parlé là? Ce qui là, c'est une personne. En dehors de tout ça, c'est ta tante. décidé nga nag. ba xamagoo ndax décidé naa. balaa ngay xam ndax décidé naa bu demee ba am les mêmes droits que ta maman ci biir kër gi. fii. Tu peux disposer. moo la sama yaay wala soxla woo ko. nga woowaale ko ah. Sayer comme lu ma la waxoon ah la fois dernière suñu casting baa ngi nii comme keroog ñu toogee woon def casting bi. non jamais je ne suis pas d'accord avec toi li ma la waxoon démb mooy sama waxu tey nijaay doo fi takk ñaareel. mais Sayer merde waa yow pour que loolu ma takk ñaareel. toi demande merde yow. waaw toi merde yow. nijaay ma doon mel. ah mais Sayer tu te prends pour qui. Sayer oui ma tu xam nga merde 1000 fois merde. 2450 fois doo fi takk deuxième femme. c'est tout au plus pire. jamais contre jamais. yow jamais yow xam nga jamais bi mooy lan. jamais mooy lan. yow du la fekk mooy takk deuxième femme yow du la fekk yow. yoo xam ndax maa moom kër gi wala yaa moom kër gi. bëtam yi noonu ñaari gunóor yi am ni sa bët yi nuroo sa ndel bi nga war a wax sa ndel bi mel ni taw bu taay tëgg. ah non ah madame excuse-moi xam nga ne c'est pas encore officiel quand même fii xam nga maa ngi jégalu ah. waaw yow as kii kan la. ah non kii comprendre quoi au fur et à mesure nag ngay ñëw comprimer la rek ci kër gi mais dafa xaw a weex. da ngay essayer di ko jël 3 fois par jour. ah voilà la première dame. ça va. voilà la première dame. eh oui madame. voilà notre cher casting. machallah. il est très belle. ouais merci. mais moom sax moom moo si bambara bi wala. ah non c'est la griotte. ah ok. J'avais décidé une griotte quand même, c'est ça que j'ai fait. Machallah. Je crois que aussi j'ai fait le bon choix, n'est-ce pas? Super. Merci madame, merci beaucoup. Ah mais yow tamit nag tey kontaan naa nii nga def. madame Sarr.
sama doom yaay. moo génn fii xam nga moom tàmm na di ma defal yi sa koor. Umu. Umu. ah oui wax nga dëgg waaw kooku sa nit la. ren moom bii la ma jox rek. ok ah ne ma defal lu la neex. c'est bon léegi comme mu ngi noonu kontaan naa trop gis nga ni mu la accueillir lii waxoon naa la ko nii la mel elle est comme ça elle vit comme ça elle est naturelle elle est gentille elle est galante vraiment c'est pourquoi je l'aime gis nga ko. très bien. elle aussi tamit bi ñu defee casting bi chaque jour tamit del bàyyi sa xel de tu es notre femme de casting tu es une casting on a fait notre choix ñu décidé ndoo ko man parce que lu may def du ma ci umpa suma waa kër. ok bi ci des mooy je suis très content ci moment yi et puis vraiment li laa bëggoon donc pour savourer moment yi ngeen xamante ni man ça me tient au cœur ngeen xam ni man lii lu ma neex la sama biir xol on va faire une intimité. C'est-à-dire, attendez. Oui, s'il te plaît. Oui. Bon, on va prendre 30 minutes d'intimité. Ñu def lecture, hein. waaw mu nga ne gan bu ñëw ba. Nijaay ko lecture. oui sa gel bi demagul ah. waaye mais Sayer yow da ngaa ñëwaat. mais bien sûr sa gel bi la ñu déggul. Sayer kii du gel kii sa future tante la. c'est pas future tante c'est future tante c'est toi mi ngi nii toog. kon bi kii ba tey futur la. bokkul passé bokkul présent. déedéet moom mooy sama tante. waaw d'accord. voilà bon léegi loolu noonu nga gis. c'est bon. Umpañ ma tegal la diwlin bi ah. pour lan. yow munoo xoolal Sayer munoo boo munee xoolal may non may ma munoo boo munee xoolal doo teg diwlin yam ci da ngay génnee yére yi fóot ko mbàcc lay taay. ok voilà merci xamu nga fa ma jëm maa ngi lay tegal ndox mu tàng bi mën na soodi. ndox mu kan. ndox mu tàng bi war na mën a soodi voilà. garaaw. Nijaay ndox yow Umpañ ñam nga xool. ndox mu tàng pour la. bu baax sax. yow est-ce que sa xol bi dina bëgg. bu baax day bëgg moo tax ma jàppale. Sayer. tegal ndox mi. ndox mu tàng bi laay teg. xoolal na baax. Sayer na ndox bi baax. il faut les soode comme ginnaaw. xam nga da ngaa ñuul kooku tey ngay xool ko coy. na baax yëpp yaa ko bàyyi ci lu mu nekk. non je veux pas de discussion bu leen ma yàqal suma intimité continuer leen lire suma xol di neex. casting tu lis le chapitre 4 dama chapitre 4 page 21 nga démarrer foofu yow xam nga fi nga war a lire ok pour 30 minutes ma chérie j'espère que bien mën nga lire parce que fii moom lii moo fi am lire matin midi soir en tout cas daal na nga mun a muñ rek. doy na waar de kii kay kenn mosu koo gis. non c'est pas ça hein non tout sauf ça mais man dans la vie man lu ma gisoon mooy ay co-épouse day am un peu de rivalité quand même mais yéen ce que je vois là vous êtes en train de me comploter ah oui plus de paroles lecture. koor gi ñëw na kooru mañam ñëw na jóge na dëkk ba